la gën a itewoo ñii ku leen mën a seetaan itewoo dimbali ko yaa ko tane xol ci tawat bi mu ame doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel bokko ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel suma sañoon yaay boy duma dunduli ta duma mel ni waaye buur yàllaay tege nattu ni mooma ko teg li ma war mooy ma nangul طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشاع. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki chrétien yi rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social dellu siwaat na fii ci diwaanu Josmone ci kër gi nga xamante ni tiis wu méttee métti moo daloon ci sunu kaw wéyjur wu tedd wi nga xamante ni mooy sunu mama Bintu Koné mi nga xamante ni moom la ñetti doomam bokkoon ca accident ba amoon ca Touba immeuble bi nga xamante ni dafa daanu woon ca kaw ña nga xamante ni ñoo fa doon liggéeyee moom nag mu ëppale ci méttit
ëppale ci tartar ëppale ci wax dëgg yàlla lu mu ñàkk ci ñetti doomam yi nga xamante ni ñoo toppante ci wàllu magante wax dëgg fa yàlla mu nekk tiis woo xamante ni tiisu méttee métti la Sénégal yëpp yëg nañ ko wax dëgg yàlla ba kenn ku nekk ci ñi nga xamante ni ñoo di bonne volonté yi ñii ñi ngi ci jàpp ci genn wàll gi ñeneen ñi ñi ngi jàpp ci geneen wàll gi te yàlla suñu borom rek a tax di leen fàttali ni sama teewaay fii mu ngi nekkoon ci jamonoy surprise tabaski social wax dëgg fa yàlla loolee ñu indiloon sunu wayjur la nga xamante ni moom la ko yàlla sunu borom cërale woon ci li nga xamante ni moom moo di tabaski social indiloon ko xarum 20,000 tegoon ci loxoom 10,000 wax dëgg fa yàlla beneen yoon sax ñëwaatoon naa fi ngir defaat beneen vidéo boo xamante ni ça n'a rien à voir ak tabaski social waaye bi nu ñëwee rek yàlla sunu borom dogalul vidéo boobu noonu jàll waaye nag ca ëllëg sa defoon naa ay live yu bare yoo xamante ni dama doon ubbi ligne bi ba noppi di joxe numéro sunu wayjur bi direct ñi nga xamante ni ñoo am yéene ci moom ñu daal di koy jàppale te yàlla rek tax ñàkkul tamit ñenn ñoo xamante ni gis nañ sama numéro yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci tabaski social ñu doon ci tàbbal seen ñaq lan ca tàbbal nag naam taxul mu bari lool noonu loolee tax la nga xamante ni jot nañ ko cee dajale ñu andil ko sunu wayjur ginnaaw rakam ji nga xamante ni wax nañu situation kër gi gis nañ li nga xamante ni loolu la Seck Ndaanaan ak Ndaanaan TV defal sunu wayjur bu tedd bi clôturé nañ bërëb bi ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib waaye gis nañ tamit waa dëkk bi ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi ñoom tamit ñu ngi jàppale sunu wayjur di ko xamal ni ko li nga ñàkk wax dëgg fa yàlla sunu la ko mënoon a delloo dinañ la ko delloo waaye comme ay ndaw lañ tolloon ni sa njaboot gi nga xamante ni ñoo fi bàyyeekoo dinañ la jox sunu doole dinañ la jox sunu xel dinañ la jox sunu xalaat gis nga ko wax dëgg yàlla ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni wane nañ solidarité gu am solo ñu ngi yor seen i charrette wax dëgg yàlla di tibb suuf di ko indi lépp rek ngir yéene bi ñu am ci sunu wayjur ngir li mu ñàkk wax dëgg yàlla yàlla na sa borom gërëm leen te xare leen aljannay firdawsi ñoom ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyeekoo ginnaaw sunu rakku yaay yi nag bi ñu déggante ak moom xamal nañu daal fii soxla nañ lu mel ni dund wax dëgg fa yàlla loolee tax ñu jëndal leen 10 saaku ceeb bi nag parfumé laa bëggoon a jënd mais dañoo wër ci dëkk bi yëpp amul parfumé ñu ne ñu ceeb bi moom la waa dëkk bi di jëfandikoo loolu moo tax ñu jënd ci 10 saaku ceeb boole ko 20 butéelu diwliñ li nga xamante ni moom moo di 5 litres la nga xamante ni nag moo des ci xaalis bi mi ngi nekkoon téeméeri junni ak 10 junni lenn rek lañ ci def te di ko jéggalu mooy charrette bi lanu ci fay wax dëgg fa yàlla juróom benn téeméer lanu ko fay li nga xamante ni moo ci des ñu daal di koy jébbal sunu wayjur ngir mu ñaanal ñi nga xamante ni tamit ñoo ci tàbbal seen ñaq te yàlla sunu borom fay leen ngir lépp luñ ci def yàlla na yàlla baril ko te xeeb te dolli incha allahu rabbul alamin ak saa yëkkun li nga xamante ni moo des ci xaalis bi mu ngi tolloog téeméeri junni ak juróom-ñeenti junni ak ñeenti téeméer wax dëgg fa yàlla ginnaaw bi nu jëndee li nga xamante ni moom moo di ravitaillement bi nga xamante ni jënd nañ ko wax dëgg fa yàlla mu ngi tolloog juróom fukki junni ak juróom lii mooy li nga xamante ni moo des ci xaalis bi nga xamante ni ñenn ñi jaayante nañ ko yàlla jaarale ko sunu loxo bi nu fi ñëwee nag àndoon nañoo kilifa goo xamante ni amoon na yéene ci kër gi ngir àggale li nga xamante ni moo desoon ci liggéey bi waaye xam naa dana dellu siwaat incha allahu rabbul alamin mottali yéenam donte ni mottali nañ am na koo xamante ni defal na ko li mu fi waroon a def waaye ba tey loolu nga xamante ni moom la ñoo ñu def am na luñ fi bàyyi loo xamante ni moom su ñëwee rek mën na koo àggale yéeneem ñu koy sàkku moom soxna su tedd soosu noonu mu mottali yéeneem ndax ba tey sunu wéyjur soxla na ko bu baax a baax yaa booy ñu ngi leen. maa ngi leen di fay. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi am jàmm bu baax.
lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu yàlla yi nga xamante ni teg nañ ci sama loxo xéwal gi ma andi ko nii mu toll xeeb nañu ko lool bu nu sañoon ay millions yi millions lañ lay indil waaye yàlla dogalu ko lii rek la jaami yàlla yi teg ci sunu loxo ñu indil la ko jébbal la ko lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo jël seen ñaq boobu jaarale ko ci suñu loxo ba ñu andil la ko lan nga leen di wax. maa ngi leen di nuyu di leen sant kenn ku ne sa tur ak sa sant ku lim juum dëgg yàlla di leen gërëm di leen sant rek di leen ñaanal yàlla fi ñu bëgg a yegg yàlla yeggale leen fa ndax wax dëgg yàlla day seetaanuñ ma benn yoon te yow mi it sonn nga ci lool seetaan leen ma kon yàlla mi am fay yal na leen yàlla fay yàlla na lépp lu ngeen bëgg te di ko yuutu yal na leen ko yàlla defal ci darajay Muhammad ci daraja yi Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy kàddu yi sunu wayjuru tedd wi ba léegi rek mu mel ni naqar bi mu munul jeex te du gaaw a jeexee noonu waaye ba léegi rek ñi nga xamante ni am na yéene ci sunu wayjur nanu ko gën a jàppale te yàlla sunu borom rek tax numéro ma ngi noonu ci bande écran bi di 77 275 92 28 noonu la 77 275 92 28 loolu mooy numéro sunu maman bu tedd bi wax dëgg fa yàlla bu leen xool rek nag li nga xamante ni moom la yenn jaami yàlla yi def kenn ku ci nekk rek defal li nga xamante ni moom nga ko yéene ndax nee naa leen dëj lu mu metti jamono bi fi gan yi nekkee doo ko yëg waaye bu gan ñi ñibbee rek ci ngay yëg nag li nga xamante ni moom nga ñàkk te sunu wéyjur dafa ñàkk lu cher lu metti su ngeen fi indi woon téeméeri junniy million mënu leen a remplacer li nga xamante ni moom moo fi jógee waaye ngeen accompagner ko rek jàppale ko taxawu ko soutenir ko ci lépp loo xamante ni manqué na ko comme ni ma leen ko waxee woon war na am sax ñoo xamante ni ñooy jël na maanaam ñoom ñooy doomo sunu yaay ji wax dëgg yàlla doon ay doomam te xam naa ni manqué wul ci dëkk bi nga xamante ni mooy Josmone yaa booy maa ngi lay fay bu baax Pape. lay siyaar bu baax. yal na yàlla nangu ziar. ginnaaw bi nga xamante ni tabaski ak léegi lañ fi gëjoon wax dëgg yàlla li nga xamante ni bonne volonté yi jaarale nañ ko ci suñu loxo naam bariwul ñu indil leen ko jébbal leen ko lan ngeen di wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci jàpp ba lii yëpp yemb. alhamdulilah sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax comme ni nga ko waxee sànq li fi jógee dara mënu ko remplacer mais ndax am xanaa jullitu yàlla yi dañuy seddal xol yi rek pour ñu mën a fàtte mais. ki nga xamante ne ci moom lañ jóge mënu ko fàtte dara mu am remplacement ci biir xolam dara nag lu ngeen fi mën a di andi ak ñeneen dara amul lu fi mën a remplacer ñi fi jóge waaye nag loo gis rek dafa neex suñu borom moom mooy yóbbu moom mooy defar taxay na ni la ko nammee woon moom musul xalaat ne sax dina feeñ ci réseaux sociaux ba xuma la man mi rakkam mais suñu borom bi mu nammee dara ala kulli àll loolu lay def waaw di sant nag internet di leen gërëm di leen sant ci seen taxawaay jàppale biñ la jàppale gunge biñ la gunge ak gunge biñ gunge sama mag macha allah ñu ngi ci kontaan bu baax mu tuuti mu néew seen ñaq la ñoom ñoo ko liggéey di ko joxe te alal ci xol la sax kon bu ñu ko yëkkatee di ko joxe mënuñu lu dul sant leen gërëm leen bu baax a baax ak yow mi nga xamante ne ak sa équipe yéen songu liggéey bi di ci liggéey ba egg si fii xeebuñu ko benn yoon sant ak ngërëm rek lañ leen amal. waaw sant ak ngërëm wax dëgg fa yàlla loolu nekk ak sant yàlla gu moo tam sëkk wax dëgg yàlla loo xamante ni nag wax dëgg yàlla maanaam ba tey xam nañ ni amaana li fi manqué loo xamante ni ndax jàpp naa ni ba nu yuuxoo autorités yi dégg nañ ko ba nu yuuxoo tamit ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine kilifa aada yi dégg nañ ko wax dëgg fa yàlla ñu ñëw ak ñu ñàkk ñëw wax dëgg yàlla dégg nañ li nga xam ni moom moo xew fii ci Josmone wax dëgg yàlla li nu ñàkk wax dëgg yàlla donte ni immeuble bi ña fa ñàkk bari nañ waaye wax dëgg yàlla kenn ñàkk fa ba ëpp leen lu ngeen ñàkk wax dëgg yàlla ndax ñett ñoo xamante ni ñoo nekkoon soutien famille bi wax dëgg yàlla demee noonu mu nekk loo xamante ni lu metti la ba tey lan mooy manquement yi nga xamante ni moo manqué ci kër gi nga xamante ni ba tey yéen a ngi koy soxla rek ngir bonne volonté yi jàppale leen ci ngir ñi nga xamante ni ñoo di defkatu lu baax yi jàppale ci sunu yaay bu baax a baax ndax xam naa ni wax dëgg yàlla ñàkkul am na yeneen manquement yoo xamante ni am na fi ngir nga souligner ko rek ngir ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi mën cee gën a jàpp. d'accord Pape li nga wax dëgg la mais gémmiñu may ma su yàggee rek day xasaw te chaque jour ñu toog ci internet bi naan dañoo manqué lii dañoo am lii amul lee amul su yàggee dinañ wax ñun amuñu dara lu ñu metti ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy joxe
ku ci nekk xam nga bu nekkoon ci yow day metti ku ci am sa yéene ak sa doole ak sa xel mu sell ak ci loo war a xamante ne lii war nañ dimbale jaamu yàlla buñ ko joxee mu jël ko ndax mérito na ko mais ñun ay góor lañ mënuñu toog fii détaillé nañ ñu may lii nañ ñu may non góor moomul lool. gor moomul loolu dégg ngeen ko wax dëgg fa yàlla lu dagg lu nekk morom ma lay fekki te li nu ñàkk dara mënu ko delloo si kon nag yaa ngi koy déglu xam nga ni yow mi koy déglu gor nga te moom mi nga xamante ni moo ñàkk tamit gor la gu gor ci ngoram dëkk bi yëpp seede nañ ak mbaaxam seede nañ jaamu yàllaam seede nañ ak njullitam waaye seede nañ ni wax dëgg yàlla li mu ñàkk sori woon na lool ci biir xolam moo tax nag kon lu waay mën ci lu baax rek defal ko wax nañ ko léegi dootuñu toog nag ci internet bi naan manqué nañu ceeb wala manqué nañ diwliñ waaye daal li nga xamante ni mooy xam nga ni war na la li leen dal ku mu daloon di nga xam ni lu leen waay mënti jàppale doyul lu leen waay mënti jàppale doyul waaye nag seen ngor nag mayetu leen ñu toog ci internet bi naan dañoo soxla suukar dañoo soxla meew wala dañoo soxla lii bu yàggee sax ñenn ci seen i mbokk dañuy jàpp ni dañuy commercer lii nga xamante ni moo xew te gàtt xel rek nag mooy waral loolu ku ñàkk lu ñu toll dañ laa war a taxawu taxawaay bu ëpp lu ñu toll donte ni lu ñu toll kenn mënu koo amaat wax dëgg fa yàlla kon nag mi ngi noonu bàq bi tooy na te ku ji di nga góob wax dëgg yàlla nawet bi dugg na te ndox mu bëri la ñuy xaar ak jàmm ak sutura teraanga àdduna ak àllaaxira képp koo xamante ni daal yaa ngi gis suma yaay ji nga xamante ni mooy yaa Bintu Koné mii nga xamante ni mi ngi toog te toogaal ak naqar woo xamante ni alal lu mu bari mënta feral ay ronkoñam waaye dana dalal xelam kaay nga jàppale ko yow mi nga xamante ni amoon nga yéene jàppale ko te xamoo ban buntu ngay jaar ngir jàppale ko numéro baa ngi noonu di 77 275 92 28 te yàlla rek tax ngeen gën a jàppale sunu wayjur wi xam nga li nga xamante ni moom la yellool xool leen kër gi am na yu bëri yu fi manqué mais seen ngor mayu leen nag ñuy toogati ci internet bi naan lii la nu manqué kon nag lu waay mën ci lu baax rek defal ñu ngi sant bu baax a baax jeunes yi nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ bi boobu ba léegi ñu ngi leen di gis ñu ngi yor charrette takkuñu ci fas waaye ñoom ñoo tey fas seen jom wax dëgg yàlla di tibb suuf di indi di tibb suuf di indi di tibb suuf di indi te loolu noonu kenn mënu leen ci fay ku dul yàlla suñu borom mi ñuy defal gën leen dénk rek sunu wayjur bi nga xamante ni mooy yaa Bintu Koné ñu gën ko jàppale ba képp koo xamante ni mu ngi ci koñ bi te nekk xale dina xam ni yaa Bintu léeg-léeg dina soxla ku ko demal taliba na nga ñëw rek daal ni ko yaay maa ngi nii man la pap wala man la diw su ko defee mu daal di lay yónni lépp lu ngeen ci def billahi lazi laa ilaha illallah du ngeen ko réccu te yàlla dina leen teral adduna ak alaxira yàlla dina leen teral ci seen kanami wayjur waaye yàlla dina leen teral ci seen kanami askan di ngeen raw seenu maas raw seeni morom ndax jamono bi nga xamante ni yéen a ngi tibb suuf di ko indi mboolem pépp suuf ya na mu toll am na ñoo xamante ni amuñu sax jotu kër gi amuñu sax jotu waa kër gi moo tax ña nga toog ca école ya mbaa ca terrain ya di football ak a caaxaan te duñ ci am daray tuyaaba kon yéen jeunes yi maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ni su ngeen ko yëgee ak su ngeen ko yëgul su ngeen ko déggee ak su ngeen ko déggul sunu yaay Bintu Koné sant na leen bu baax a baax gërëm na leen kaddu yi nga xam ne maa ngi koy yëkkati nag damay beral kaddu yi cant ak ngërëm jëmale ko ci ki nga xamante ni mooy Seck Ndaanaan su ma yéene rek la mottali ndax wax dëgg fa yàlla taxawaayam bi mu am ci sunu wayjur bii wax sa mbaaxug waay du wàññi ci sa mbaax dara Seck Ndaanaan dafa gore Seck Ndaanaan dafay def liggéey boo xamante ni ci Sénégal ñëpp a ko rafetlu liggéey boo xamante ni wax dëgg yàlla man Pape Niang social day ku ma xam ni képp kuy yëngu ci wàllu social bëgg naa la ndax xam naa ni la ngay def temps ba ngay jël di ko ci def xajoon na feneen ci say mbokk mbaa ci say àndandoo waaye nga jël ko rek ni damay benn opportunité laa am ni damay taxawu sunu wayjur bi nga xamante ni mooy yaa Bintu Koné gis nañ la yow ak sa équipe taxawaay bu rafet bi ngeen ci taxawu diggante Thiès ak Josmone sori na de waaye da ngeen koy daw saay su nekk li nga xamante ni moom ngeen bëgg ci kër gi yal na leen ko yàlla sama borom mottalil du ñàkk nag ñu jox famille bi ñoom it ñu yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm jaarale ko ci li nga xamante ni mooy Pape Niang social TV ngir maanaam ñëpp xam ni Seck Ndaanaan nit ku baax la lan ngay wax Seck Ndaanaan. waaw Seck di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak mbébét mi nga xamante ne moom la nekk ci Sénégal di def social di dimbale doomu aadama yi yàlla gën ko ci saxal gën ko ci jàppale ak boolem jullit ku baax la su ñëwee ci kër gi dafay mel ni fi la bokkoo dafa ñëw taxaw sama mag mu ngi mel ni doomam la su ñëwee daf koy fàccaloo lépp dafay taxaw di ko reetaanloo sax man maa ko naan bu ree parce que nit ñi xamuñu kuy ree dañu foog ne li mu lay wax lu mu lay jox moo tax ngay ree fekk na moom moo lay reetaanloo
duñu comprendre bu mës a teeree te moom réew bu mu réew ko sax pour neex naqar la koy réewee mais kooku da koy ñëw pour soulager ko rek di ko sant di ko gërëm taxawaayam rafet na taxawaay bi nga xamante ne moo taxaw ci kër gi fii rafet na di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér ak booleem jullit waaw yàlla defal ko jàmm ak salaam ñun wax dëgg yàlla kontaan nañ ci moom waaw ndax dañ naan làbbali fas taxu fasaraw kanam te moom ci tànk boobu la taxaw waaw muy yow muy moom yi ak ñu ngeen ànd ak ñëpp yan leen yàlla jàppale amin amin yaa rabbi kon ñi nga xamante ni nag ñoo ko suivre ci vidéo yi nga xam ni sunu wéyjur dañ ko ci gis ay bëñam feeñ tekkiwul ni dafa ree ngir mbégte waaye nag dafa fekk ni nit bu dee sonn ci yow bëgg laa defal loo xamante ni moom la fi sa njaboot gi bëggoon a defal te amoo ko ñoom moom mu la koy defal taxawaay boobu daf lay bëgg a soulager di la waxtaanloo di la reetaanloo ngir bëgg rek nga maanaam fàtte donte ni mënoo ko fàtte wax dëgg yàlla bu kenn ñaawlu li nga xamante ni moom la Seck Ndaanaan def di reetaanloo sunu yaay wax dëgg yàlla daf ko bëgg a génne wàññil li nga xamante ne mooy stress bi bëgg a soulager métit yi wax dëgg yàlla ngir taxawu ko wax dëgg yàlla jubluwu ci dara lu ñaaw kenn ku ci nekk rek seet ko ci sa bopp bu leen xool ni sunu yaay wax dëgg fa yàlla xaalis bi moo tax muy ree li mu ñàkk xaalis mënu koo remplacer Seck Ndaanaan mention spéciale à toi yal na la yàlla fay taxawaay bi nga am ci réew mi yàlla gis na lépp kuy liggéeyal yàlla doxal rek da ngay jaay baax yàlla la gën a baax Seck bul bàyyi ca kaw ca kanam jërëjëf la gana itewoo ñii ku leen mën a seetaan itewoo dimbal li ko yaa ko tane xool ci tawat bi mu ame doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel bokko ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel suma sañoon yaay boy duma dunduli ta duma mel ni waaye buur yàllaay tege nattu ni mooma ko teg li ma waar mooy ma nangu